moom daal buñ ne neeb jullit la taalibe la ku woyof la ku tabe la ku amu fit la ku am pastéef la ku am fulla la ku am fayda la tënk na lépp. dëggu Seydina Omar ak ñi ma dëggam boo xoolee Cheikh Abdoulaye da nga ko ci mën a gis. xaaxoon naa Sidna Ali ak fasaaxam boo xoolee Cheikh Abdoulaye da nga ko ci mën a gis. Cheikh Abdoulaye képp ku koy nekk ci ay tabax yu ma defar ak jumaa jum yokk université ak maktab yi daanaka am na loo umpale ci sëñ Abdoulaye. sëriñ Abdoulaye dafa wax ne liggéey bii ma leen di defloo de mooy liggéey bi gënal sëriñ Touba tey ci kaw suuf muy alxuraan ak xasayid yi nga xam ne moo nekk ci daari kamil tey. te moom dadaa fekk diggante nit ak waajuram mu defar ko, diggante nit ak taalibeem mu defar ko, diggante nit ak soxnaam mu defar ko, diggante nit ak dëkkandoom mu defar ko, diggante nit ak kum bokkal diine mu defar ko, diggante nit sax ak kum bokkal réew mu defar ko. dafa yemuloon ci diine ji rek yam. waxoon waaye sëriñ Abdou Lahad li ko yàlla defal lu kiimaanu la. kenn xamut lu mu doon moom. dëggu lépp a ngi ci biir dëggu li jafe mooy dëggu googu loolu la ko yàlla jagleeloon dafa ko jagleel waaw ak dëggu dafa jafe ndax dafa booleeg metti royukaay a ngi nii boo xam ne bu mat royukaay la jëmm ngi nii joo xam ne koo xam ne Sëriñ Tuubaa nangul na la nga aju ci moom war ngaa mën a roy ci moom lii dana doy ñu junj ko ci nga xam ne ab junj lay doon. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen bokki jullit yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp yéen bokki taalibi yëpp yéen bokki taalibi yi murit yëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant. kilifa yi diine yëpp amul ràññeele amul xaj ak seen ñëpp maa ngi leen di sant ndax ku ci nekk rek say ndaw teew na fi yu mati ndaw yu ma won ne jàppale nga nu ci li nu ne ba tax na li ci nekk ci man ci ak cant mënu ma ko sax a wax. gannaaw loolu nag yéen bokki taalibe yi ma nuyu leen waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne dama bëgg nu taylu ko bu baax a baax. ma wax ko waxin wu leer ba ma fi bàyyi ko kenn du ne lii la jublu woon a wax mbaa lii la fasoo woon a wax mbaa lii wax ji dama koy waxal sama bopp tojal ko sama bopp leeralal ko sama bopp. ma di leen yëgal ne te tabaski ga wax naa leen di leen nun ay murit la nun te duñu yam dong sax ci doon ay murit ay saarix la ñuy doon loolu la tax ma wax leen ko ci seen jëf rek laa ko gis ndax sëñ Touba moo sos murit waaye bi mu sosee murit it Touba gi da koo sos tuddee ko jële ko ca Touba ga ca àjjana kon nag bu waxee nag Touba li abdi muridin saadixin texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga joxe sart yi nga xam ne ci la ab murit di dëggale muy ñetti sart ngeen boole ñetti sart yépp def ko te benn bu ngeen ci defal mu doyu sëpp may leen la ngeen bëgg kon danaa mën a waat ne ay saadix ngeen danaa mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am. ma ki tax may sant man di biral suma salaatu wa sallim bila adadin ala safi il wara akadima ki mu fal jox leen ma noppi jox leen ma noppi jox leen ma noppi daay wax man lu baax sarasat jàmbaar ji buy jëfitam waykat bi sañ di jotal Cheikh Abdoulaye Lahat Cheikh Abdoulaye Lahat Cheikh Abdoulaye Lahat Ibnul Xadimu Samat réew maa ngi lay nuyu tey ñaan yàlla may la dimbal. Sëñ Abdou Lahad nag dafa yomba seere ndax ñu bari xam nañ mbiram xanaa yeesalaat rek sëñ Abdou Mbar nag te di taalibe boo xam ne njabootu sëñ Tuubaa gépp da leen a jàppoon ñu di sangam daana di sëñ Abdou Lahad di ko bës di dem ci sëñ Sohaybu bu dem ci sëñ Saaliw loolu mooy wóllëreem digganteem ak ñoom gane si nañ ko fii ba tey mu wëlbatiku jox ma ko ma dem foofu fekk fa sëñ bi ci laa ànd ak sëñ Abdou Lahad bu ma ci wax loo doonte lot naa lool ba yëg ko moom danaa jéem li ma jéem mooy Cheikh Abdou Lahad man
yàlla dogal na xam naa teel naa ko xam lool ba ma xamee ndax moo ak Cheikh Chouaib ak Cheikh Salih ku ci nekk dafa jaxasoo ak sama waajur lool. 1960 bay nekk fële ca yoonu Mbàkke ci wér ko sëñ Moussa Ka bañ fay dëkk booba sëñ Chouaib bu daan def bu guddee mu ànd ak ay gone ñëw foofu te bul këroo booba foo seren lool ci àll bal daanaka boo foo lañ dëkk daanaka fay faran bu set sëñ Bachir noonu Cheikh Abdoulaye tam yàlla dogal na ak sëñ Sadou ku ci nekk ci sama kër waajur laa ko xamee ñu fi xëy suba teel mu fi fekk boobu mooy gone gu tuuti kon yàgg naa ko xam moom. 1968 sëñ Fallou wàccub liggéey sëñ Abdoulaye toog bi mu toogee ba am fukki fan ak juróom ci lañu ànd ma ñëw mu ne may ñëwal jébbale sa bopp mu jox ma sëñ Abdoul Ahad kero ñam wa ma jox am na lu ma ci jël loo xam ne dama ne naa ko def souvenir def ko ci samay saafara bi ma génnee mu ne ma aha sëñ Tuubaa kat a ngi nii sa yitte nag mooy tax mu xam la yaakaar naa ne la cay firnde lépp lu sëriñ bi di tànn ci biir dëkk bi di ko deflu daana ma ca boole waaye sunu way jur a tax waaye du sama jëmm. diggante sëriñ Abdul Xuddus ak sëriñ Abdul Ahad moom itam yàlla boole na leen ci lu baree bari moo di doyloo goo xam ne dafa amoon seen diggante ni nga xam ne la sëriñ Touba doyloonte woon ak borom Daaru Muxti ndax sëriñ Abdul Ahad bi muy door a toog te boobu itam sëriñ Mouhamad Awa Balla mi ngi fi di borom Daaru Muxti waaye dafa wax sëriñ Abdul Xuddus ne ko lépp loo xam ne gis nga ko muy lu rafet ci yoon wi soo ma ko waxee dinaa ko def lépp loo xam ne dégg nga ne def naa ko ba noppi te jotuñu ci wane loo ca gis muy lu ñu war a dindi wala muy lu ñu war a yokk nag ma ko wax ma def ko. sëriñ Abdul Xuddus ne ko loolu de sëriñ bi da ngaa baax rek waaye jàpp naa ne loolu nga wax de loo def ba noppi luñ ciy dindi wala luñ cay yokk yi jàpp ma ne dina am. ba mu demee mu ne sëriñ Abdul Ahad de ñu bare bari xëy na lee seetluwuñu aw doxalinam waaye man jàpp naa ne sëriñ Abdul Xuddus ne man jàpp naa ne bu dul woon sëriñ Touba ji itam xel mi yor na jamono kon loolu moo tax ma xam ne lépp lu mu xalaat ba ne def na ko lu jar dolli wala lu jar dindi du ca am. sëñ Abdul Ahad nag leen xam ci moom ab jullit bu wér la ab taalibe bu wér la ku bëgg sëñ Touba la ku bëgg alxuraan la ku bëgg xasaayid ku woyof la ku am fulla la ku am fayda la mënee sota wax lépp daal ci moom xam naa ne nit la koo xam ne daal ku ko jaxasoog moom sopp ko ndax ku yëg nit la ku bëgg nit la li muy tàng di wax léppit nit ñëpp a ko ñor liñ koy sant nag nun ñii mooy danoo demoon ba ñëpp jàdd kii jëm fii sëñ bi xëcc nu delloo suñu ci siraatul mustaqim teg nu ca yoon wa ba léegi waral na gone yi ak mag ñi ak jigéen ñi ñëpp a ngi jàpp ko julli te loolu def na ci loo xam ne nii moo ko xeex Badar ñooyam jaar na ci loolu daal xam nañ ko ci moom. waaye muy jëm joo xam ni booy wax ci moom daanaka ngir fooy tàmbalee doon la jaaxal ak noo koy melale ak koo koy nuraleel wante bu fekkee jàngat siira saxaabatu rasul daanaka te xam ngëm ak pas-pasu Sidna Abubakar Sadiq mën nga wax ni boo ko jàngatee Cheikh Abdoul Ahad da nga xam ne kon loolu dëgg la ndax lu la wax ci moom rek boo seet Cheikh Abdoul Ahad da nga ko gis dëggu Seydina Omar ak ñi ma dëggam boo xoolee Cheikh Abdoul Ahad da nga ko ci mën a gis xaaxoon naa Seydina Ali ak fasaaxam boo seet Cheikh Abdoul Ahad da nga ko ci mën a gis kon ak mboolem jikko saxaabatul kiraam yëpp jikko bu ab saxaaba am rek Cheikh Abdoul Ahad firil na ko jamono bañ gis ko ba sa xel mën koo naan kon Cheikh Abdoul Ahad jëm la joo xam ni nii ma la wax ku bëgg a jàngat ñooña ngir seen jikko yu jafe ak jikko yu jàpp ne jamono nit mu ko meloo boo xoolee lépp dajee Cheikh Abdoul Ahad boobu ci jëmoom jooju radiyallaahu anhu yàlla ko yàlla fayal. liñ ci mën a taatan rek mooy liggéeyu Seexul Xadim bii muy jumaa ji
carrière biñ fi mujjee indi Cheikh Elimane lañ ko jox ne ko doj wuñ fi indi bu dee kilo nañu xam nu mu toll maa nga ak poids ba mu di ko taxaw ba ci biir taxaw bi yàlla dogal mu wéradi ma àggale liggéey ba waaye ci jëkk bi muy laata génn àddina mu xamal ma ne ma liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii ma Sëñ Abdou Lahad jox na nga ko fonk te aj ci sa yitte wenn doj bala ko fekk kenn jële ci lu du ndigalul Sëñ Abdou Lahad na sa bakkan root ba noppi ñu door la gannaawoo waaye lu dul loolu diir bi ma ko yor yaakaar naa ne la cay firnde mooy keroog ba ma Sëñ Abdou Lahad di wàcce dafa wax ne Mbàkke képp boo fa demoon ci lu dul sama ndigal danaa ko yëg ñaari yoon nga mës a génne te maa la fa yebal muy Sëñ Abdul Wadoot ak Alaaji Sëñ Tàkko bi ñu génnee àddina ma yebal la ca loola kon jaxasoo na ak Sëriñ Elimane loolu moo leen boole kër gi ñëw na fi ba tàyyi ñëwin woo xam ne booba wute naag bi sëñ bi nekkee xalifa ñu bari fii lañ ko xamee. Sëñ Abdou Lahad daan jékki-jékki suba cuy rek ne daal di jaseet aksi bu ñëwee wax ak sëñ Abdou Khoudous li muy waxee te noonu la ko daan def ak sëñ Mouhamadou Awa Balla benn bis ma ne xam naa sëñ Abdou dafa mel ne dafa li ñu bu doon ab jël dañu naan sëñ Abdou Khoudous dafa daanu mu ne ma Basiru ñu lu fi nekk ci xeet ay dàll ak ay mbàjj yëpp nañ ko def ci saaku jox ko sëriñ bi defal ko ci oto bi ñu dem. ñu def loolu ñu toog tuuti am ku jógee weti ngaay ñoo xam ne dañoo baaxoo liggéey ay dàll ñu indi dàll yu bare bari mu woo mu Basiru xanaa kon laay ji de kon del si ne kon wa maan faqtu min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin sëñ bi àggagut Tuubaa xanaa sax di waa ji ñu waaw kon loolu mooy pas-pas bi nga xam ne noonu la ñu war a àndee ak njabootuk Sëriñ Tuubaa ku la gën a jege Sëriñ Tuubaa ku nekk nga def ko muy sam Sëriñ Tuubaa loolu la borom Daaru Muxti dénkaane woon te képp koo xam ne kii itam nag li ngay wax ci yow li ngay wax dëgg la ci yow loolu mooy li nga xam ne loolu la ñu war a def. dama ñëw mu ne ma boo demee neel Sëriñ Abdou Khoudous màggalug Tuubaa gi bi ñi ñu fa yabaloon waa nguur gi ñi ñu fa yabaloon doxin wa da ko taxut a jub waaw doxin wa da ko taxut a jub ma dikk nag Tuubaa bi leen maa ngi fi boobu ba léegi toog jàpp sama njàmbur ku nekk nag ñu ngi ko fiy yabal. wet gu ne daal di baatub sirité sax àgg na ci ñu ngi fa yebal bëgg a xam lu ma nekk waaye man li ma nekk maa ngi ci li ma nekk man maa ngi ci li ma nekk maa ngi ci nekk man maa ngi toog di leen déglu rek boo demee da nga dellu siwaat lu ma wax may xaw a yéex a dellu si mu ne ma nag kon kay yow kay mbir ma dalaa ñorutoon mu ne ko kay damaa kii rek mu toog di lay wax bu jàgg mu ne dama la doon seetlu rek waaye xam naa ne ku nekk ci liggéeyub jàmbur doo moom sa bopp leen rek laa la ci tegal mooy na nga xam ne ku taxaw ki nga war a taxaw faaw nga am lu la taxaw waaye Sëriñ Abdou Lahad li ko yàlla defal lu kiimaanu la ndax wax jooju ma la wax noonu nga xam ne ci mooy lu dox ak diggante mag ñooñee woon ca jamono yooyu ba tax mu waxee noonu dama ko tàggu daal di dem Côte d'Ivoire bi ma demee ay fan yu néew rek ma dégg ne ak soppi ko am na ci diggante boobee soppi ko am na ci diggante boobee nga xam ne moo taxoon muy wax loolee te ña ko sababoon dikk nañu waat ci kanamam wane ne loolee dara amu ci jubluwuñ ci dara lu dul njuumte xëy na lee moo leen ca dal wala yu mel noonu daal koy raxas ba mu set wicci loolee la mu jot ñu bari xam nañ ko gis nañu dem ba mujj mu mel na xar moo xam ne moo gën a lewet ci seen ci ginnaawam loolu indi seenu rataxal. keroog mu toogee xalifa noo ngi taxaw Senghor a ñëw nu génn defut baas defut dara ci naaj wi leen taxaw Senghor wax ba daan Sëñ Abdou Lahad maa ngi leen nuyu di leen gërëm di leen sant di leen xamal ne juróom fukki at ak juróom am naa ko fi waa jàngee lay dégg kon bu ngeen mën a yow rek maa sës ci dégg dem Senghor neen xalifa bii lu ngeen ci xam ñu ne ak yii de yomb naa jiwoon mu ne ngeen def ndànk ku mat a teey ci mbiram la ca la ñu teeye ba Abdou Diouf di ñëw ba doon premier ministre dina fa fekk ba sëñ bi mujj ko te jàppe nii mu ko jàppe loolu lépp fa la nu fekk kon nga xam ne wet yëpp la matal bi mu toogee xalif général de Mouride lay jàpp doomi sëñ Tuubaa yëpp yëkkateen ca kaw def sëñ Abdou Khadre kilifaam
ku ca masaa ñëw ci kër gi sëñ bi lu ñuy def moo koy defal boppam xam nga foofu li ma la wax ci woyof gi gan gu mës a ñëw ndab li ngay xewloo sëñ bi laata koy teg ci ñoom ñooñu moo ko ak ñeneen laylatu xare nañ ci buntu kër yi mbay ñak ñoom di jàng sëñ bi laata yenu keesi pom yi nu topp ko ba mu ñëw tegal ko gaa yi ci buntu kër bi fekke naa loolu laylatu xare guddi gi xaaj mu indi pom yi indi ñam yi indi xéwal yi loolu woyof mënu koo wees waaye bi nekkee Serigne Touba mat na ko sëkk ku ne xam na ni bi nekkee Serigne Touba mën na Serigne Touba sëkk ndax responsabilité bu mu war a jël rek jël na ko ragalu ci dara lépp loo xam ne bi Serigne Touba nekkoon moo ko yor ci loxoom noonu la ko saytoo bàyyi ko kenn tam la ci njaboot Serigne Touba gi ci jëmmam dama am lépp mu jëme ko ci ñoom muy doom yi di waa barsax di mag ñi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Touba képp koo xam ne fépp foo xam ne Serigne Touba am na fa ëpp cër itam dana fa soññaat gil nga taaraat ko jël ci kenn daf ci moom ba la muy def du upp waa kër googee dañ nga xam ñoom dañ yëg ni boole leen ci xilaafa gi bu nekk ci taal yi Serigne Touba taaloon am na fa ku mu jël koo xam ne dana présenté waa kër googu ci ab ëttam la muy def lépp du leen upp mu doon koo xam ne dafa yaatu doon lool ak biram noonu ko yaatum xel doon ko tabe doon ko xër doon ko ñëme dëgg koo xam ni lay xaw la batalaay bi ci dëgg moom faru ci kenn waaw du defante itam nag dañ daan wax ne daan diggante dafa bàyyi koo fa seen du man kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad bu defee rek nga xam ne def na su dugg jotee su wax su dugg jotee nga bu waxee nga xam ne wax na kon Sëñ Abdoul Ahad noonu ay jikko la yoo xam ne ñi ma ko xamee ci moom ña ma mag xamee ko ci moom yéen ñi nga xam ne xëy na jëflante noonu ngeen ko xamee ci moom muy koo xam ne foo geesu gis lu mu defal Serigne Touba muy ci dëkk bi surtout nag muy ci jikko yi damay wax ne Sëñ Abdoul Ahad bu wututoon dara itam lu muy tatxirul Madina rek doy na ko ndam fi mu fekk dëkk bi ni meloon ci ak jaxasoo ak lu neex waaye def nga xam dëkk bi doo ko xamee dëkk boo xam ne ayul sax dëkk fa ak dogg yi mu ci dogg ànd ceeg ndimbal yàlla nga xam ne réussir gi mu ci réussir loolu doon na ko sëkk ndam ba léegi rek man loolu lu ma waar ci moom la ko jamono toll moom itam te xam fa jamono toll ak jamono yi mu ci yi mu indi tereem yooyu di ci teg bakkanam ku ne xam na ne wax dëgg yàlla loolu mu réussir na ci loolu 100% kon ñu ngi koy sant bu baax a baax wax te di ko gërëm di ñaan ngërëmul yàlla ak ngërëm Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom la ci daan xëy ci la daan gont bokk na ci lim nu njëkk a liggéeyloo mooy danoo tànn ay jëmm yoo xam ne lam nu doon tànn loo ba mu nu koy def loo metti woon na lool muy di tànn ay kilifa di leen téye ci kër gi di leen tëj ba nga xam ne mbubb moo sol te soloo ko woon sax mën a dangaa forootu buy dem belal day ànd ak noonu bu ñëwee fii day ànd ak noonu kees gi muy nekk it dana jékki ba ñetti waxtu ci guddi nga dégg ko muy yëkkate ay xasaayit ñu xam ne jël bi dikk na bu ñëwee sëñ Mor Jooja Fall sëñ Mahamadan Lo sëñ Modou Xarisi ak ñeneen ñi ni demee ay mag ñooñu rek la tànnoon teg léeg-léeg mu laaj sëñ Mahamadan sëñ Modou Xarisi sëñ Mor Jooja ñuy wax ci sëñ Touba ba mu jàgg jël bi dikkal ko muy dem di yenn di indi di dem di yenn di indi ba mujj yàgg noonu nooy daw bàyyi ko fa dana nu fa téye ba nga xam ne bu màggal gi ñëwee dañuy xalaat ba xam dana màggale wala duñ màggale man sama sababu téye fa damaa ñëw am lu ma bëggoon ci moom mu defal ma ko ma dikk di ko sant si bi ñu jullee timis mu ma tàllal sama loxo ne ko ñaanal ma mu ne sëñ Abdou Karam dénk naa la Xaadim ba ma laaj ko juróom-ñeenti weer yoo xam ni bu ma solee mbubb bu ma solaatee meneen mbubb mu ne ma dangaa forootu waaye nag téye googu mu la téye du la wax nag lu mu lay dooyee nga nekk ci kër kabaj say waa kër du ñëw te doo dem te fu mu demee yóbbu la fa buy tukkiit yóbbunu waaye ci wetam rek la ñuy nekk keroog ba nga xamee ne mi ngi nuy yeewi nag lan wax loo xam ne lii buñ sañoon duñ yeewi ko xanaa ndigal laa tax daana sëñ Mahamadan Lo
ñëw leen fii ma wax leen li tax ma dem leen téye du mettital leen du sonal leen du tumuraankeel leen néeg yi ngeen nekk yooyu ak tëru suuf beeg ñàkk a lekk lu doy ñàkk a gis seen waa kër jubluwuma ci dara ndax daa mënta jariñ ku ma defalul dara waaye nag dëgg li tax ma téye leen xam ngeen ko sëñ Modou Khari ne ko déedéet Mbàkke boo nu ko waxee dañu xam ko moo na dafa am ñoo xam ne dañuy dégg sayul xaddim te mësuñu koo gis te ñu jàpp ne bu ñu egsee ci man li ñu doon xool ci sëñ Tuubaa ak li ñu ci doon dégg bu ñu egsee ci man danañ ko gis te ma toll foo xam ne fii du caagee ne bu ñu egsee rek daal di yem ci man moo tax ma di leen teg ci sama wet ba nga xam ne ñooñu bu ñëwee dañuy yem ci yéen ngeen nekk ak ñoom nag ci sëñ Tuubaa nekk ak ñoom sëñ Tuubaa ba ñu xemmam suñu ba lañ doon wut nag ci sëñ Tuubaa ñu gis ko ba buñ ma gisee lu ñu am ci man mu doy ma loolu képp a tax ma téye leen sëñ Modou Khari daal di jóg daal ne ko ndok kon dematun fenn mu yeeweenu boo ko dee xool maanaam xaw na ma junj lu nuru loolu wane ne ni mu nekkee woon ak bokk yëpp ndax ci biir këram gi mag ñi nga xam ne ñooy ñi mu doon faral di nekkal soo ko seetee wet yëpp a ngi ci biir wet yëpp a ngi ci biir waa kër borom Daaru Muuti waa kër maam Cheikh Anta waa kër Sëñ Afi waa kër maam Mor Jaar fu ci nekk boo ko seetee dafa mel ne benn buñ ko sañoon wax ab daw lool wala xukkooma la boo xam ne bi dafa jël ci yëpp teg ci wetam te loolu ci ni daayoo yi toll yi itam yëpp la ci doon def na ko ci mag ñi def ko ci ñi diggu doomu ba ci li gën a suufee ndax bàyyi ak doom yi ak sët yi fenn fu ci ne am na niveau bu tolloog boo xam ne bi masalan la ma doon wax ak moom bokkut ak la sëñ Amsatu doon wax ak moom wala sëñ Basiru Anta ñu wax ak moom ci doon wala sëñ Abdou Xudoon noonu la ko doon ba kër goo fi dem noonu la ko doon def nga xam ne sëriñ Moustapha Cissé Pire keroog biñ ko laajee bi sëñ Abdou Lahad di demee dafa wax ne ku xamoon nu muy yore ku mënoon a yor ak njaboot mooy moom ku xamoon nu muy yore ku mënoon a yor ak njaboot xam aw yorin noonu la ko waxee mooy aji dem ji loolu mooy li nga xam ne mooy te gis nga noonu mu yore woon loolu nga wax dawru boobu ngay wax ne ci mujtama bi ni mu ko war a defe képp koo xam ne yore woo ko noona wala defe woo ko noona it faw mu am rëq-rëq mënul ñàkk ndax ñi ci bokk ñëpp nga boole leen ci ñi nga xam ne itam seen xel màcc na ci wàll wii nga ànd ndax xam nga bu fekkoon ne benn xel day doy ki ñuy tuddee président ci am réew benn conseil rek du am sax benn conseil wala bu fekkoon ne kenn day matale benn conseil nga am mu yóbbaale lépp waaye déedéet dañ naan kii da lay conseil ci wàllu mbay kii wàllu sport kii nangam nga xam ne kon doomu aadama jenn dajalewu leen sëriñ Abdou Lahad nag donte sëriñ Abdou Xudoos nee na xel mi yor na jamono boo ko xoolee doyloo wut loola kese moom dafa ku catégorie bu nekk daf koo amoon ci mbooleem ñi nga xam ne ñooy bokk yi toppaloon aw sant toppatoo leneen maanaam kenn ko ci ne xelam ku ko xelam doy ku nekk rek loolu kooku daana yóbbaale woon nañ loolu nag kon bokk na ci li nga xam ne képp koo xam ne jiite nga mbooloo jiite nga am te nag na nga xam ne mbooloo moom ak mu mën a doon xam-xam rek moo leen di jiite kenn mënut a jiite mbooloo mi ci lu dul xam-xam kooku mënul nekk loolu boo ko xoolee maanaam ni mu ko doon defee moom ak ni mu doon soññewaate njàngam ak ni mu taxawaalaate daara ak boo gisee maanaam li mu doon dajalee téere yi Serigne Touba ak li mu ci doon yokku nga xam ne kon loolu bokk na ci li nga xam ne ak université beeg yeneen da nga xam ne kon xam na ne lii muy dund moom lan moo koy mën a saxal mu jàll bu fekkee ne lu ndax doomu aadama du béel waaye lu ko mën a jàllee loolu kon loolu wane na ne doon na junj ne kon nañu gën a fonk daara ji nañu gën a fonk xam-xam bi sol ko ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a sol ci ñoom ndax loolu mooy li nga xam ne mooy li leen mën a téye kilifa ak diine gi li nga xam ne moom la war a taxawee ci li ñëpp bokk yaakaar naa ne bu ñu royee ci sëñ Abdou Lahad def ko modèle dinañ ci mën a am ndam ci biir ak ci bitti. dama ko tënk nit ñi dañoo baroon ni jàdd fu ne waaye jëm fa mu wëlbatiku fob ñëpp delloo leen ci siraatul mustaqiim ci la tere yooyu yëpp ne bu ma fi gisati naan tox yëpp taxawal xam nga lam jëkka lim comme daal ku mat sëkk du ànd ak kuy caaxaan du ànd ak kuy fo fulla daal lay teg nit ñi teg leen ci yoon siraatul mustaqiim loolu daal lañ xam ci moom fulla ju mat sëkk ak jaamu yàlla gu mat sëkk ak liggéey ba tax na
képp koo xam ne miinu nga sëñ Abdou Lahad wala nga jaar ci moom foo ko gisee xam ko daray àdduna wala caaxaan wala wax lu néewut ci yow doo ko ci gis loolu moom jàngal nañu ko nun ñëpp ba jël nañu ko ci moom man saye boo ma ne li ñuy wax tarixiya moo ma ko def ndax moo ma jàngal àdduna fu ne ànd nan dem fa dama ko daa bés fanaa nee bés ba bët set def naa ko loolu ku taxoo wut ak nit du la ko def bu la ñime wut du la ko def loolu waaw bés naa ko ba bët set yor léppam yor ñamam yor léppam ak ni ma woyee fe kon nga xam ne bëgg na nit waaw dama lay wax rek xam nga lin kii ci yoon wi danoo sori waaw ay ñu ñàkk solo lan ci waaw kon nag bu nu yëgee ba teg nu fedd bi xamal ni ku bëgg nit la te bëgg na yoon wi nii nga xam ne ni lay jëfandikoo ci sariya ni lay jëfandikoo ci aqiiqa waaw maanaam ñàng na nii ci ko waaye ko weef la waaw fi mu ne ñëpp yéene na leen texe ga naga la xel xam nga du nitu sariya koo xam ne dalay teg ci sariya rek yem ca léeg-léeg dalay dugal ci yeneen mbir lépp la boole woon kon xam ko am yërmande la nitu homme de temps la lépp la moom damaa yóbbaale lépp rek waaye kilifa yi diine it noonu la leen joxe woon bopp boole diine jëpp bañ nekk benn ñun na xam nga yu ci bari ma ne su ko wax ci rajo bi sëñ Abdou Khadre dem na Ndakaaru gaa yi ni ñu war a demee demewuñ ni sëñ Abdou Lahad nee na duutuma ñëw Ndakaaru ndax sëñ Touba taxu leen di terle ndax maag sëñ Abdou Khadre noo bokk sëñ Touba ji te la jóge sëñ Abdou Khadre bu dematee Ndakaaru fu waay mën a nekk di nga ko siyaari ndax lu ko mooy sëñ bi dul fa dem xam nga kon li ma la wax ci ñoom ni mu leen taxawoo loolu rek la moom alihi wa sahbihi wa sallama taslima ya allahu ya man la ilaha gayruhu ya man yaji'uni dawaman khayruhu ya allahu ya man la ilaha gayruhu ya man yaji'uni dawaman khayruhu صل وسلم سرمدا يا رحمن على الذي به تطيب الأزمان سيدنا محمد والآل واستجب بجاهه سؤالي أنت الرحيم الملك القدوس لك علي الشكر والتقديس أنت السلام المؤمن المهيمن أدعو بها وإنني أهيمن أنت العزيز الرب والجبار لك علي الحمد والكبار يا متكبرا له التكبر خالق يا بارئ يا نونغي سانت يالا دي جولي ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax tey fii ci turu mbooleem kilifa yi nga xam ne yëpp ñooy taalibe yi nekk Ndakaaru te yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba noo ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñëw gi nga xam ne tey Serigne Abdou Khadre Mbacké ilimaani Touba di doomi Cheikh Ahmadou Bamba jógee na ko Touba tey di ko fekk si taalibe Ndakaaru yëpp loolu la ñuy sant yàlla sant gi nag fi ñu koy jëkkee mooy Serigne baa ngi fi ñëw altine di juróom-ñetti fan ci weeru juillet ci atum 1985 ci la Serigne bi ñëwee fii ci Ndakaaru fekk fi mbooleem taalibe yi Serigne Touba yëpp fas leen yéene indil xéewal indil leen ay ngëneel indil leen ay ndimbal ak yërmande indil leen itam xéewal goo xam ne gii kenn ku ne ci ñun balaa nag na déwén da nga xam ne Serigne Touba fekk si woon na la fii tey ci Ndakaaru mës sa nungu ku ko laal xam nga mooy diine ji Serigne Touba léppam diine la moom farata ak sunna xam nga Serigne Touba moom mbiram yomb naa firi alxuraan la alxuraan day digle di tere loolu rek la ku jàdd yaa jàdd waaye sëñ bi moom lii la wax de am na fu mu wax ci sëñ bi sax ci boppam kenn mënta dugal nit àjjana te jaamul yàlla yooyu sëñ Tuubaa tënk na ko yu bëree bëri waaye dañ ciy teg sunub tànk te gëm sëñ bi rek dégg nga wax saree nañ ko jëfe lun mën te gëm sëñ bi waaw loolu rek am solo waaw buñ segg suñ bopp waaw nan tënku ci saree lun mën ci jaamu yàlla te gëm sëñ bi waaw loolu la seen laat nag li ma la waxoon wax ci dafa nekk lu jafe ndax ay loxoom dafa yaatu daan na fële def caa dugg ci taxaw jullit ñi taxaw murid yi waaye taxaw jullit ñi taxaw lislaam su waxee waxal ñëpp su jëfee jëfal ñëpp jaxasoog mboolem tarixa yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi
wax ma jaxasoo ñoom waaye da gëm ne woon a njaboote gëm ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa gëm ne ku ci am soxla moo ko war a faj gëm ne ku ci tawat moo la war a faj gëm ne ku ci xiif moo la war a xiif te noonu la daan doxee ni mu yore woon biir kër Sëriñ Tuubaa gii ci njaboot gi fi nekk noonu la yoo xam ne yaatu woon ci bitti du ma wax fenn nag waaye ku ne xam na ne loxo Sëriñ Tuubaa ak loxo Cheikh Abdou Lahad agsi na ci yow te anteeg passé boo xam ne la ngay seq moom yàgg moom doo nga yàlla ko yëg na bu jëf joo xam ne xaalisam lillah noonu la meloon ñi nga xam ne daan jaxasoo la yónni ci ñooñ sax noonu jikko yooyu la di jox nga xam la ngay seq ak kooka moom yàgg moom rek koy xam buy koo xam ne dafay mag ñi neex na ko lool dafay mu ngi ànd ak Sëriñ Tuubaa parce que waxtu wu nekk da ko gën di doole ko moom waxtu rek mu yëg ne defagul dara dafa war tëkkaat ni gëm xam noonu la mas di doxee moom di mu gën a àddina waaw la mu waxoon ne li Sëriñ Tuubaa daan doxee maretu bi daa wax walal tifaat noonu daan doxee moom maretu bi daa wax walal tifaat noonu si daan doon dox la mu waxoon tamit Sëriñ Tuubaa waxtu wu nekk minute bu nekk sars na ko ba mu fees dell yóbbaale ko mooy dina daan doxee waaw mujj na daan dima dem ba mujj mu ne man daal damaa jaaxle ngir Sëriñ Tuubaa laa xam lu ma koy sante lu ma jekk bëgg koo sant rek fekk muy àllam waaw ku ne xam ne mujj na lu mu jël Sëriñ Tuubaa ko tuddee bu dee góor bu dee gën soxna jaar te kat nee na ni mu ko xamee su ma ko teeloon na xamee sama dara du ko génn lu ko génn dara mu génn ko di xaaraa xër rek waaw mu jëm joo xam ne doomi Sëriñ Tuubaa la muy doy sëkk ci wàllu askan wi tam muy doomi soxna joo xam ne liggéey lislaam rek kon ne dégg na maamam ci côté boobu waaye loolu taxu noo jóg jikkoy Cheikh Abdou Lahad moo tax a jóg jëm joo xam ni misaal la ci jullit bu dëggu ni ma ko waxee Seydina Abubakar Sadiq waaye misaal la itam ci boo xam ne lislaam jaroon na ko lu ne waaye itam misaal la ci murit bu dëggu bëgg Sëriñ Tuubaa ak jax ci moom takk jox ko léppam li ko liggéeyal bu ñëpp teg seen bët kooku mooy Cheikh Abdou Lahad koo xam ni ku ñemoo responsabilité la bi mu toogee nekk Sëriñ Tuubaa doom te nekk Sëriñ Tuubaa rek kenn dëkku ci dara ca doon kilifteef rek kenn xamul xam na kenn xamul am na dooloo xam-xam ay kilifaam dooloo seen am léegi nag Cheikh Abdou Lahad képp ku koy nekk ci ay tabax yu ma defar ak jumaa jum yokk université ak maktab yi daanaka am na loo umpale ci Sëriñ Abdou Lahad Cheikh Abdou Lahad ñun day 1960 noo doon gone Touba yi ba ci l'an 2016 kon nooy màggi Touba yi juróom-ñaari fukki at benn moo te ma am ko kon xam naa ci lu bari waaye fam nu fekkoon fa Touba fekkoon fa gone Touba nañu meloon nga xam ne bu koor mosaa ñëw dañ daan daje ci barab dafa def luñ bëggul yàlla yëg ko nekk fa bañ nodd gu jëkk bu ñu ñëwee bu ñu xëddee dañuy nelaw ba tàkkusaan jot ni ko dàqe poor léegi Sëriñ Abdou Lahad di liggéey ci noonu di ci liggéey ba la Sëriñ Tuubaa waxoon ñëpp teg seen bët samay gone gën samay mag ndax samay mag am na ñu digal naa leen te am nañu gàntal te samay gone dañ ma fi dut fekk te dañ may dégg te dañ may yemale kenn kon kenn ku nekk ci ñun ñi li sëriñ bi waxoon ñun xam nañ ko ndax gis nañ gone yoo xam ne wóor nañ ñoo gën seeni bàyyi Sëriñ Abdou Lahad di liggéey ci gone yi di liggéey ci mag ñi di liggéey ci gone yi di liggéey ci mag ñi ba nga xam ne maanaam li mu defar moo gën defar ab dëkk ndax defar nanu defar goo xam ni kenn ku nekk yaa ngi wëlbati ko di defare ba nga jàpp ne Sëriñ Tuubaa moo la tërbiyal boppam ñëpp a ngi jomblu gone yi xamatuñ sax luy bëlët xamatuñ luy rekklees xamatuñ luñ sàngara xamatuñ lenn ñi ngi jàngi xasaay di jàng alxuraan kenn ku nekk ba nuy door a tàmbali ñëpp dañoo tasaaroo gone yi dem jàngi ñi ci def dem liggéeyi kon Sëriñ Abdou Lahad jikko ji nga xam ne def na ko ci yoonu murit def ko ci dëkk bi ñun ñi nga xam ne noo ko teewee ci sun kanam ban doon ay mukallaf lam doon def mu feeñ ci jamono ji kon nun xam nañ li Sëriñ Abdou Lahad def ak ni mu taxawoo Sëriñ Tuubaa ci taalibe yi dëggu lépp a ngi ci biir dëggu li jafe mooy dëggu googu loolu la ko yàlla jagleeloon dafa ko jagleel waaw ak dëggu dafa jafe ndax dafa booleeg metti
daaraatu dafay am ni sëñ Abdou Khadr waxoon waaye nag mu daaraatu boobu dafay tegu nag ci kaw loo xam ne da ànd ak maanaam gëm-gëm boo xam ne bi da nga caa toog ba noppi teg ci xam ne dara mënula cee jëlee foofu la sëñ Abdou Lahad nekkoon loolu nag képp ku bëgg a réussir ci jamono jii ñu toll rawatina sax jamono jii ñu toll faw ngay njëkk a nekk da ngay njëkk a nekk foo xam ne dara du la yëngal sa bëgg-bëggu bopp yëpp nga delloowaat ko ci man-manu Serigne Touba su ko defee loola moom dara du la fa mën a jële leneen la ca des nag moom mooy li ñëpp bokk ku ko yor ku nekk kenn ku nekk war naa mën a jëflanteeg yow waaye nag mu tegu ci kaw loo xam ne pas-pas da koy jiitu ak ngor nag gu mat sëkk su ko defee lépp loo xam ne moo la ca war ndax ma ahsana diina wa dunya isajtama bu fekkee ne nag maanaam njaboot gi dañ fee bokk nekk te soxla yaa ngi fi itte yaa ngi fi xam nañ ne ñun lépp lu nu bëgg lu ne Serigne Touba am na ko mën na ko te defar na ko ba mu jekki mi ngi fi yëngal mu yëngatu rek moo ci des loolu moom kenn du ko werante waaye du teree nag ñi nga xam ne nag dañuy jamonoonteeg ñoom itam la war suñu dëgganteeg ñoom itam mooy ñu xam ne yow jaayoo nit ñi sa digganteeg ñoom da ngay seet li war sa digganteeg ñoom nga def ko loolu mooy li sëñ Abdou Lahad doon wax li sëñ Abdou Lahad doon dund boo koy seetloo am na bilan bu mu defoon boo xam ne bii dafa génne bilan ba noppi nit ñi dañuy jël la ca ginnaaw bilan ba di ko jarjoo di ko tudd te bàyyi bilan bi mu waxoon waaw loolu ngay def da ngay indi loo xam ne ñëpp dañ ciy mën a teg bët jariñoo ko ba fa fii mu nekk ni loola mi ngi fi ñi di ko teg bët di ko dund loolu mooy li nga xam ne moo war a nekk principe bi nga xam ne ci la ñu war a teg suñu tànk mooy da ngay boole ñaari wet yëpp nag waaye nag yow fekk na teg nga sa tànk foo xam ne bi ci kanam mooy dem bi ci ginnaaw di ko fekk si waaye doo dellu ginnaaw noonu la sëñ Abdou Lahad doon def ndax bu fekkee ne loolu amul rek ñeneen ñi ci des nga xam ne mooy ñi ñu seqal jamono mën nañ laa wëlbati ci geneen wet te du bokk ak ni nga xam ne yow moo doonoon sa principe loolu lépp nag dafay delluwaat ci nga xam ne mënu laa jiite nit ñi te amoo xam-xam li wér te wér moom mooy nitu àdduna ak nitu diine ci yam ku mën a doon ko ne nit ñi xam-xam moo leen di jiite kon bu ñu bëggee li nga xam ne moom la Serigne Abdou Lahad doon dund moom la ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba moom lañ doon dund ñi nga xam ne ñoom la Serigne Touba yaral boppam noonu lañ doon dund mooy faw daara ji moom taxaw temm ci sol ci bopp ci dënni gone yi li nga xam ne mooy li war suñu diggante bu loolu amul rek leneen ay am te leneen loolu yàlla nu ci yàlla musal te képp koo xam ne kii dajante nga ak waa jamono te bàyyee leen sa bopp ba lépp jeex tàkk bootu di nga am lu la rëcc loolu nag moom la loolu la defutoon moom dafa tey li mu yor lépp boole ci mbooleem lu Serigne Touba moom lépp lu jóge Serigne Touba lépp lu alal Serigne Touba mu téye ko ba mu wóor ko ne téye na ko ba dara du ko ci rëcc ku ñëw nag mu mën a wax ak yow. suñ bokki diine yi ci des yëpp itam ku fa mës a ñëw teral na la ànd ak yow ngay dem mu tàllalay loxo nga ñaanal ko xam nga loolu woyof mënu ko wees fekk naa ko ba tey ak yu baree bari moom daal buñ ne neeb jullit la taalibe la ku woyof la ku tabe la ku amu fit la tënk na lépp dafa tabe te xër bokkut dafa tabe lool te xër te mën a dimbalee waaw dafa amoon ñoo xam ne fa la ñu dëkkoon faw waaw sëñ am sa ñoom ak sëñ Abdou Khoudous ak sëñ Abdou Lakaram ak ñooñu ñëpp fa la ñu saxoon seen lépp daal du manqué bokk yi itam ku ci mës a soxla boo ñëwee faj na ko sàkkaa nag yeneen kilifa diine yi sàkkaa yoon bi moom daal ku mën a dimbalee la moom ku mën a dimbalee la bañ na ko ba lim yor lépp daal da ko sacrifié ci nit ñi waaw yooyu yu bëree bëri fi mu ne tabaski bu masaa jot dañuy yóbbu lu mat 300 xar Ndakaaru waaw sëñ Sam Xaabar topp na gaay ministre député gouverneur nangam bañ jeex daana ko def ba tey mu kay ku ñu mës a ñëw ministre wala directeur de douane wala colonel wala nangam nga ne lu mat sëkk la lay def sànqole rek mës na faa ñëw ministère de l'intérieur juróom benn fukki xar lañ defar ak bagage xam nga booba ñoom sànqole ñoom sax dañoo ñëw ci ngan ga bi ñu ganelee ba noppi ñu xewlu ko ne di taal loolu ñuy taal fekk sëñ bi laata ngi toog gaa yi lëng ko ne ko sëñ bi tee nga leen abal dem ba ci kanam xam naa xeet yu mel noonu nag moo waral moom
mu tëb joxe ndigal li moom waaw ni leen Tuubaa daal mayetuma ko fi def dara moom amul tëgg amul tux amul naan saa bakkan laa ci teg jubadi rek moom kay ku mës a jubadi moom du la boole ci limam sax ay mbiram loolu moom lii muy tere ci kaw rek la doon tere ci biir waaw ala kulli haal waa ji man mi julli ji nañ Daaru Salaam bokki fajar ma tëdd ci néeg bi julli jiwuma sëñ Abdoulaye julli ji fajar ba dëpp daal may fëgg ma jóg bi ñëwee bay naan ka mu ne seytaane biir na suñ diggante lee mu ñoqi de walla daal bu ma jógatee dem ci jàkk ci te gisuma leen lu xew ma na waaw te man booba du ma dem buñ fëggee rek yi daal alaj mbakk ñoom dem man ma booba bëriwuma diine lool ma des ci kër gi nii te jaar nañ feeg sëñ bi booba moo ne jiite ji ca jàkk ji bokki fajar gune mu jiitu xaddami ku ñu topp ko boo déggee mu ne xaax ne tëf ni ne waa jàngay génn gaa yi yéen yóbbi dem man ma toog waaye bu ñuy ndékki loolu la ñuy jëkk a wax ay at dem nañ ko waaw loolu daal jaar nañ ci moom ànd na nag moom dem fu ne bokk nañ warta fu ne waaw moom daal ku baax la te bëgg jub ak diine rek waaye ku woyof la nag moom kum jaxasool daal doo xam jubadi nga ak jubadi woo ma waaw dina waxtaan ak yow dégg nga fi mu war a waxtaan ak yow def la ci boppam waaye bis boo jàddee nag jëm ci jubadi bu ko xamee taxaw na moom bañ na ko ba sax boo mësaa ñëw di wax ci moom booy waxi caaxaan mu daal lay jox càmmoñ bi nopp bi mosu cee nu ngoo déglu benn wax moom ba wax man waaye waxal li ngay wax boo ko bëggee wax lu tegewut ci yoon nag daal na cay génn moom xam nga nun jaar nañ moom fu ne yooyu ma ne su ko wax ci antenne bi yooyu yëpp jaar nañ ci moom kay ngan gu fa mësa ne ca diir la ma fa ne fa la ma fekk Senghor bu mësaa ñëw pantre bi ne fi maa yor boisson bi Senghor ñëwee dugg ànd ak sëñ Cheikh Fatma sëñ Abdoulaye waaye na nag du wax ak benn baat Senghor te sëñ Cheikh Fatma teewul ndax gay ne moom kenn du ko bët te it Senghor mënalu ko dara dem nañ pale Senghor daal di wokk sëñ Abdoulaye ñu jéggi ab dox tuuti sëñ Abdoulaye def nii sëñ Cheikh Senghor dëpp xam ne la mu bëggoon wax mënatu ko ñu soog a toog ci république wax li ñu war a wax keroog fa la ñu jëlee takkusaan Baara Ndiaye nodd te pale ba waaw wax ju leer nañi te la wax kaset yaa ngi fi ñu ko fekk nañ ko ñu ko fekk itam ñu ngi koy dégg ku ne xam ne foo ak folu moom du fii la moom c'est-à-dire mu sax xam ne la nojj ku ci jaru doo ànd ak moom waaw yoon c'est-à-dire mu sax xam ne lay jaar ku ci mën a jaar doo ànd ak moom ak ku la mën a jur koo mën doon tam boo jubee rek sa xarita loo ko wax itam boo nopp mu di ko faj boo jubut nag bu la xam ci dëgg nag la ngay wax mu yaa ko wax mu dégg waaye mu dégluwul waaw kon loolu moo doon doxee sëriñ bi ñëw waaw sëñ daal moom kon lu ñu royee ci moom ba léegi ay xam nga foofu di taxawut waaw nit ku dëggu daal nit ku dëgg ci ngëm yàlla dëggu ci ak muritam dëggu ci ay coom dëggu ci ay waxam loolu mooy li ñu ma roy ci sëñ Blaat waaw bu fekkee daal loo wax dëgg la loo def dëgg la loo jëflante yàlla dong nga tax nga jëflante ak moom loolu dama doon jëkkee sëñ Blaat ku koy roy da yaa ngi ci gannaaw nekk ci loolu yaa ngi koy roy waaw lu mu wax yàllaa tax lu mu jëf yàllaa tax lu mu wax dëgg la lu mu jëf dëgg la séddul ci àddina dara waaw régalul ko mere bëggul ko tagg na fekk rek mu daje ngërëmul yàlla mu jëflante ak doomam ak mu jëflante ak jàmbur la ci yemal xëy si fi ba tay suba teel fekk ñu ndekki wala mu xëy suba teel laat bi fii ni mu ne seen Blaat nee na ngi ñëw waaw léeg-léeg mu ñëw wàcc aw walis teg ci lal bi jël walis si matar teg ci otoom ñu foot yooyu mu jël walis si matar loolu fekk na ko ba tey loolu jox sa mënu ko wees yàgg nañ lool waaw lool sëñ Jaxasoo moom liñ daan siq sax kenn mu ko wax dara waaw ak yu am bakk si nee na dafa ne ma nee na dañooy siyaar suñu Fallu siyaare ci aju génn doon si daat mu ne ma waaye ji nag waxtu yàlla
waxtu rek balaa bu nekkee xel yow ku yóbbu seet sa wan na nga war ci waaw neen loolu la suñu mataar wax ku yóbbu teel a seet sa wan da ta nga war ca bu soobee yàlla bu liggéey ko da nga dellu ci sa cër waaw waaye loolu bi ma demee ba ma dégg mu dem njaareem waa daal keewlu ñu fa nekkoon ay téeg ñëpp mu jël dellu si daara ja laa xam ne waaw ñooy jàng xam ne jàng la xaaj mag ñëpp mu delloon bind la woon kamil ba nga xam màggat ka suñu tër gi suñu masaa imti yaa nga xam ne màggatoon ñëpp mu delloon bind la leen kamil waaw ndeysaan doxin suñu af moo ko neexoon lool moom man si mu jëm nett la ma ci lu bari ba lu ma xam suñu af loo xam ne suñu laata moo ko nett lu bari ci suñu moo ko nett moom suñu affaire dafa ko ci mujj ko gën a saf moom parce que suñu affaire dafa murite woon xeet sëñ bi lool sëñ bi yaral ko ne xaw a bokk mu aw melo moo tax lu baree bari man suñu daal xam naa ko suñu affaire loo xam ne suñu daal laa ko dégg waaw suñu Modou mus ñoo tàggoo moom waaw ñoo tàggoo benn yoon moom gër nekk damaa moom Tuubaa Belel maa ngi moom ak Cheikh Mouba ñu ne ci am néeg muy wax ci sëñ Modou moomu yàgg moo ne ma sa baay Modou kenn di man daal jaaxal na ma wali kamil la de noonu la ma ko waxee daal ne néeg bi ma nekk tey da waxoon na ma ko waaw néeg bi ma nekk tey da wallaahi waxoon na ma ko nga xam ne ci biir loolu la dafa mujj maa ngi Cheikh Modou dañoo mujj génn delloo ko bunt bi ndax ci loolu léegi bu mujj dafa aalu nga xam léegi mu jël mbaxane nga daal teg ko wér gii léegi mu teg ko wér gi ba mujj si Cheikh Modou te ñoo kii ñu daal génn delloo ko bunt bi bàyyi ko ci mu nit yàgg loolu waaye ana Cheikh ne ñëw leen ba ñëwee dañu soppi waxtaan wa waaw suñu Modou moom seen diggante ki woon loolu waaw mu ne waliyu kaamil la tey nag lii mu ko waxee la ko bindee ci xabrom ba ñu ko dencee moo toog ñu tabax ko mu bind ko ba mu fees bind ci li mu wax lépp galaas bu na mu toog la ko mu di saarix waa murid diine fi trafi nagam nag loolu waaw daraja bu na mu toog waaw suñu doon jaxasoo nañ lool sax moom nañ lool tuddi woon na ko doom sax yoo xam ne ci bu nekkoon ci mag ñi lay doon waaw waaw tuddi woon na doom doom naa sa soxna saako si li dafa daa mooy doon njaayam ku ne xam na ne àgg ci yàlla jafe na te li gone yi gën a bëgg nag yor seen kurus nekk ci ruq ne dañ lay àggale ci yàlla waaw boo àggee ci yàlla loo fay def bu fa àgg ci yàlla toogoon ci yàlla bu fekkoon amoon na njariñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi tax ñu bind ñëpp ba mu koy wooyee kay ba àgg si dama ba mu yàgg mu àgg foo xam ne fii kenn mosu fa àgg da ko fay téye waaw waaye nag waa amaama yan fa naaso fayam ko su fil arde li am njëriñ a ngi fii Cheikh Abdoul Ahad moomu leeral na àgg ci yàlla ak ñàkk àgg ci yàlla nu mu demee daal na sëñil maan xam nga luy àgg la mucc ca tooba ga mucc ca wolli ga mucc ca góob mucc ca jaag ba mucc ca galaxndi ko tóor mucc ca wàccu ma nga bëgg a jaamu yàlla waaye amoo kàttan ngir xiif dajale sa cati baaraame fas yéene ci liggéeyal sëñ bi jaamu yàlla jëfandikoo loo xam ne dana la may kàttan yàlla dogal loola rees ci jaamu yàlla nee na loola mooy àgg ci yàlla daal na sëñ Ilimaan bisa ngi ci kanam boo xam ne bii yett yi faaw am lu ca am bisa ngi ci kanam faaw am lu ca am benn da nga fay defal sa boroom lu tax mu rus la daal ne ko aka faa jafe defal sa boroom luy tax mu rus la nee na jafe na ca bis ba de nee na walla nga def fa luy tax nga rus aka faa yomb walla nga ànd ak ku ñu rus daal di xaacu daal na ndokke mi ñu ànd ak Seexul Xadiim daal na sëñ Limaan wërsëgu sunu borom wii oo àddina wii mat naa bàyyi xel man naa teye de sunu boroom benn dërëm la bind jël ñeenti 15 yi bàyyi ko àjjana benn 15 bi la wàcc ci kaw suuf jël ñeenti kopparee jox ko ñu dul ay jullit jël benn koppar bi boole ko jullit yëpp jullit bu xeeb sa wàll ci koppar bi ba dem ca ñeenti koppar yi ñu dul ay jullit bala ngaa dees na ko isaab dees na la isaab ba nga delloo leen ko ngir suñ ñeenti 15 yi duñ ko ne tàq kon loolu bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo jariñoo ci sëñ bi li ñu xam ci sëñ bi nag moom neexut a nettali waaye dañ koy dund fas yéene ci dundal suñu njaboot fas yéene it ñi ne suñu boroom def ñuy nu nekk seen jëwriñ ñu di leen ci jaareel ndax loolu it moo ñoroon sëñ bi. Sëriñ Abdou Lahad xër gi raxasu mi mu lay indil rek
bu la waxuma la ñam waaye raxasu bi rek ci nga xam ne ak xëram te ku fa jógee da nga jàngiwaati ngan nga xam ne ñun loolu fa la ñu yendu ak moom ba ca ngoon bi mu ne bu ginnaaw liggéey nga delsi yàlla dogal ci ginnaaw ëllëg si bi ma dellusee ma toog tuuti sëñ Abdourahmane moom sëñ Abdou Khoudous mi wax ne daal di ñëw moom itam sëñ bi daal moom ana Basiru ma ñëw mu ne ganuk suba mooy dalal gongoon dalalal Abdourahmane foofu ñëw fii ci kër sëñ Touba gi ñu nekk fa ba kii kenn ku ci ne fi mu la dalal teraanga yëm fa indi te kenn ku ci ne ñaari nit nga àndal nga xam ne kenn ku ci ne boo àndoon ñaar fukki nit wala fanweeri nit sax noonu mu meloon mu ne ma nag damaa bëgg nag lii moom ay bis gu nekk ngay faral di ñëw ay bis googu loolu moo ma indil lii ma la wax ne la bi ma koy mujjee gis alxames laa ko mujjee gis ñu waxtaan ba ma tàggoo jóge fay boori tisbaar ajjuma gaaw dibéer yàlla def coobareem ci moom loola laa doon dundal baat boobu mu waxoon laa sarika lak suñ boroom nangut a bokkaale waaye sëñ Abdou Lahad mbir mum sóobu ba mu wóor ko ne moom képp nanguwut kenn ku ca doon dara waaye nag saa soo ñëwee di wax day dana la dëngalum nopp ne la li ngay wax dégguma ci dara waaye la nga jëkk a wax dégg na ko kii plan nag bu ñëwee day daal wëlbati ko ga muy wëlbati ko dem ca wet ga ca des faaw mu soppiwaat waxam ngir bëgg mu lu mel ni dafay gën a pëstéefu waaye booy àggal ñaari xalaat yi bu bokkut mu bàyyi la fa ku ntiite la dama am jëmm joo xam ne yi dama gis ci sëñ Abdou Lahad ndax dafa sëñ bi damaa ñëw fekk ko mu sonn ma jox ko loxo rek mu daal ne nii bu la nee nii rek daa bëgg nga yëkkati ko ma yëkkati ko ma lëng ko dem ba tuuti mu daal ne nga fuñ toog nekk fa lu yàgg daal ne doyuma la ka dama lay noppaloo fekk na am na koo xam ne kii dafa ñëw ndekete ab militaire la ñëw ci sëriñ bi waaye sëñ bi ndekete santaane ne bu mu agsi ci man te man yëguma ci dara gis gi ma gis nag ma sëñ Abdou Lahad def ma nii nag léegi bi sëñ bi fatoo nag mu topp ma ne ko mu ne ma daal sëñ bi damaa nekk Casamance ca camp ba am fab daayira léegi nag yàlla dogal man murid laa ma am fab daayira sama kilifa gën ak bañ gum bañ murid tax mu di ma xiise te camp ba man maa cay murid mu di ma ñaana lu ne mu di ma ko def fi mu ne nag lu ne mi ngi ma koy teg ma bëgg wuti wàllu ñëw ci sëñ Abdou Lahad te bëkk néegi nunguñ ma agsi la ma ne ko loolu de dana saafara négal ba suba ñu fanaan ba suba ma dikk fekk sëñ bi mu toog teel a génn lool ma dikk daal di koy wax li ma koy wax mu ne ma ni loxo bi ma daal di ko yëkkati ñu dox tuuti mu daal di sóonu daal ne waa lu mu la wax ma nettali ko li mu wax lépp mu ne ma loo ci dégg ma ne ko ñu yërëm ko mu ne ma li wax de dara du ci dëgg xam nga ne ma ne ko Mbàkke ma de xaw ma ci dara mu ne ab daayira mbooloo koy def te nee na kamb moom képp moo cay murit kenn defub daayira daal ne ma diw la tudd daa daw ñi di ko wër mu bëgg a làqatu fii daal li may jàpp sama loxo ma yëkkati ko mu jaarale ma ci buntu Alaaji Baara ma ne maanaam bul xamante ci moom dara ma daal taal sama oto jaar Touba Belal dem Touba Mirina foofa laa tëdd xamatuma ci moom dara ku nite la keroog bi mu nuy woo damaa jóge fii di dem Touba Mirina ma romb ko ma séen ko ci pénc mi booba 9h képp a jot waaye boobu man maa ngay dem Touba Mirina maa ngi goome bu yàqu ma daal di summi sama dara sànni ci biir jël turki bi daa goome ma di ko wañ ba mu kii ma daal di ko fekk mu ne ma tubéy ji de mënoo ko wañ daraa ja nga bàyyi fee mënoo ko wañ de daal na ma booba Alaaji Xaadim la ma daan wooye maa ngi ay leetaram yoo xam ni ba ma na Alaaji Xaadim mosuma xam ne damaa aje mu ne ma damaa amoon yéene yi nga aje damaa bëgg nga ñëw ànd ak Cheikh Colle ngeen toppatoo passeport nga àndal ma ak sëñ Abdou Khadir fukki nit ak juróom lañ tànn keroog bi nga xamee ni bi mi ngi nuy gunge ba Kolobaan ba ñëwee saal ba ma dafa wax ne ku dut képp ko ajiwut na ma may sëñ Cheikh Mbacke moom ñoom ñaar ñoo ci ajiwut mu ne nu yéen day li tax ma tànn leen pëstéefam laa lay wax rek ci sëñ Touba mu ne maa bëggoon a aji te mu wóor ma ne su ma demoon murid yëpp dañuy bëgg a dem moo tax ma wax sëñ Abdou Khadir mu dem ajali ma te ajal murid yëpp
ak ajam nag mooy aju murid daal ne li tax ma tànn leen nag yéen ajiwu leen damaa bëgg li sëñ Abdou Khadir war a def ngeen fexe ba def ko ba mu def ko loolu laa leen yóbboo loolu lanu dénk moo tax man bañ demee Madina am naa fa ñetti fan yoo xam daa foog ne damay faatu ngir wéradi waaye damaa daal di yónnee fa moom ci hôtel ba mu ne ma ne ko man kat acciwu ma woon sëñ Abdou Khadir sëñ Abdou Lahat ma boole woon ak yow ngir nga war a def li ngay def boo fexee ba ma faatu fii nag liggéey ba duma ko mën a àgg xam naa ne nag ki yàlla gën a ki mu gën a bëgg fii la ne ki gën ci bindee fii pàkk yi gën ci pàkk yi xam naa ne fii la waaye nag sëñ Touba ma gënal Touba ma gënal bu may faatu naa faatoo waaye bu ma faatoo fii mu daal di yëkkati paquet petit beurre ñaan ci jox ma Coca Cola ñaan ci bi may lekk petit beurre ma ne bu jeexee ma faatu de daal di jël petit beurre bi denc sama saak naan sama Coca Cola wóor na jëm say Xaadim maanaam saa su ma mosaa toog su ma jëlul xollote orange teg ko ci sama bakkan bu ma danaa wàcc te li may wàcc ab ruy lay doon te du ma ko lekk te xawma lu mu doon sëñ Assane bu sa ma ne ko am bis boo xam ne dama ko ne mujj gi sëñ Assane man damaa tëdd ba mujj yàgg ci booba ay 2 heures war naa jot ma jekki-jekki ne bëri na la ilaha illallah muhammadu rasulullah sëñ Assane ne ma ne ko damay bëgg a faatu mu ne ma lu tax ma ne ko damaa am ñu ma gis léegi mu ne ma loo gis ma ne ko dañ maa yóbbu Tuubaa léegi ñu ne ma ñëwal ñu dem bi ma demee ñuy won ma toolub gattax toolub dugub ñuy dugub ja rafet lool ñu ne ma xoolal guub bi ma xool guub bi gis ci mu def ab weer ma xool ci weer bi gis mbooloo moo xam ne mi kenn xamul ni toll ñu doon ay ñu sol këkki waaye gis ma seeni jëm ma gis ñi yenu néew yi ñiy jëm nii ñiy jëm nii ma ne ko ñaanal ma mu daal di may bindal ab téere man ba jant bi laataa soo wér naa sëñ Assane bu soo ban jógee foofa ñëw màkk moom fa la des loolu pëstee fa ma kon sëñ Abdou Lahat wàll yooyu pëste bi nga xam ne am na ko ci ak jaxasoo gi nga xam ne moom la doon jaxasoo kilifa yi kenn ku ne moo am woyofug di la fekki te itam lépp loo xam ne lii moom moo war na ko ci nit ba di ko def daray kenn du ca nekk lépp moo koy daal suñ kër gii de lu ëpp juróom-ñaari néeg gi ñax a ngi fi woon bis suñ waajur wi faatoo ba bis ba dellu ca waxtu wala lépp doonub doom fekk ma tukki mu yebal sëñ Fallou sama rak ne ko demal seeti ko ba ma ñëwee dem belal mu ne ma jaar nga ci kër ga ma ne ko déedéet mu ne ma demal seet nu mu demee ma dikk fekk lépp defub doom ma dem wax ko mu ne mbaa méttiwu la ma ne ko Mbàkke dama la am dara dima metti mu ne ma ah dangaa foog ne jullit yëpp am nañ darajey lakkale daal na lakkale moom foo ko fekk ñaar yi ko waral fàkk indi lu fa gën wala wóotu fa bakkan ma ne ko Mbàkke man bi ma la amee moo tax bâtiment bi daal di yónnee ciment ak seng lépp moo ko tabax muy bee kon yu mel noonu ak yeneen yu demee noonu nga xam ne moom ñun ñëpp bokk nañ di ko dund da daan dajale lu ma nangami soxna céetal leen ba jant bi so kenn ku ne mu woole na la sa soxnaa ngi ne boobu nga koy door a gis tey la ca war lépp da koy def ak yeneen bu dee ku fi waajuram bàyyi ko lépp moo koy gàddu sunu waajur de bi mu fi bàyyi ko boobu man amaguma soxna waaye ñeen fukki dërëm yu may def kafe képp dama doon të waaye lépp moo nu yor ba keroog ni man dara te kilifa yépp nag ku fi bàyyi ko ku nekk mooy daaral lépp te it gis naa ci boppam muy def loo xam ne dala ko dul wax waaye royteef la boo xam ne bii da ngay gis jëmm joo xam ne day ñëw mu téye ko defal ko loo xam ne lii da lay wër na sëñ Tuubaa moom muy xeeñtu ca moom moo tax mu di ko def te kooko du ko xam waaye ñun ñooy xam lu tax mu di ko def. sëriñ Abdou Lahat keroog bi nga xamee ni wax nañ sëñ Abdul Xudoos ne ko yàlla jëfandikoo na coobareem ci moom baat bi nga xam ne moom la njëkk a wax door caa dolli li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la ñu war a wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dafa wax ne rëq-rëq bu rëy am na. ndax yàlla moo bëggut jamono jag waaye bu fekkoon ne day koo xam ne bëgg na jamono jag yaakaar naa ne du ko jël na ni loolu yóbbaale na lu bare bari kon jàpp naa ne loolu sëriñ Abdou Xudoos wax ko xam sëriñ Abdou Lahat ku nekk xam pas-pasam ci sëriñ Touba xam pas-pasam ci digganteem ak bokk ya
ginnaaw bi nga xamee ne xam nga ne pas-pasam ci gëm yàlla sunu borom ni mu koy waxee wóolu yàlla wéeru ci yàlla noonu mu koy tegalee nga xam ne moom rek moo ko mën te mu firndeel ko ci lépp lu muy dund lu mën a doon nag lu muy def lu ne ndax mu fassiroon yi nga xam ne dañuy wax ne tafsirul quran bil quran mooy li nga xam ne moo gën ci tafsir yi kenn ku ne xam na ko ci moom ndax aaya bu nekk am na aaya bu koy firi ndax xam nga ko wala xamoo ko waaye mënees na koo jàngee ci moom mu nekk kon koo xam ne kii kenn ku nekk ci ñi yaakaar Serigne Touba wala ñi nga xam ne ñëpp dañuy tudd ay jullit kenn ku ne war ngaa mën a jël ci moom royukaay boo xam ne da nga xam ne képp ku ca jaar ku ne sa tey dana mën a jag sa ëllëg dana mën a jag ndax pas-pas rek ngay làmboo ak dëggu rek ngay làmboo te doo dis dara lu dul li ci sa kanam mooy yàlla sa borom ak lépp li nga xam ne mooy lim la sant nga di ko fas yéene jëfee lim la tere sànq du ca jaar kon royukaay a ngi nii boo xam ne bu mat royukaay la jëmm ngi nii joo xam ne lépp loo xam ne Serigne Touba soxla na ko ci kum yaakaar ne aju nga ci moom kum yaakaar ne waxuma njabootu boppam koo xam ne Serigne Touba nangul na la nga aju ci moom ku nekk war ngaa mën a roy ci moom te loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu war suñu digganteeg Serigne Abdoul Ahad kenn xamut lu mu doon moom li ma la wax ne la Serigne bi lu mu daan def ci gan ñaar la ca def defe naa ne loolu ab ishaara la woon boo xam ne feeñal na ko ci ak dundam ñu ñaan yàlla sunu borom li nga xam ne liggéeyal na ko Serigne Touba lépp képp koo xam ne kii mës nga caa doon dara yàlla na ci yàlla jox sa wàll li nga xam ne mooy ndono li fi bàyyi itam yàlla may nu sax ci. li nuy ñaanit ngeen ñaanal nu ko média yi nañuy teggi waxam ñi ko xaman gën koo fàttaliku ñi ko xamutoon jàng ci ndax lu mu wax téere la te du fi jóg loolu daal moom seere nañ ko ci moom ku woyof la ku baax la ku am pastéef la ku am fulla la ku am fayda la te it loolu feeñ na ci njabootam léegi nag noo ngi sant bu baax di ñaan sama borom yokk leeram te taas na ci barkeem te it lim nu bàyyee nan ci ne rek liggéey jaamu yàlla loolu daal laa ci xam kon nag ñun ñii fi desandi dañ koy ñaanal sama borom yokk leeram te taas na ci barkeem te lim nu batale nut nañ na ca bañ cee jóg ku ca nit a jógoo ci daal di nga tase ngërëmu sëñ bi loolu daal lu ma leer la di delloowaat di yeesal suñuy wax ci bisub Sëñ Abdou Lahad bi nu bëgg daal na ci murit yi yëpp taxaw ku ci teew te am ci pastéef sama borom dina faj saaju ci barke Sëñ Abdou Lahad ñun ñëpp a ngi waaj na kon Sëñ Abdou Lahad yaakaar naa ne li mu def boo dee déglu band yi luñ la wax ne def na ko wala wax na ko xamal ne moom la mu doon jëf ndax alxuraan la ku xam alxuraan daal te gëstu ko te xam li muy digle li muy tere xam nga jikkoy Sëñ Abdou Lahad jikkoom moom mooy alxuraan bu wér te alxuraan mooy jikkoy Sëñ Touba liggéeyal na ñëpp nag dajale na ñëpp tey doomi Sëñ Touba yi ku nekk la xasaayo na defal la loo xam ne lii ku ne xam nga ne Sëñ Touba Sëñ Abdou Lahad taxaw na la rawatina kon ñun ñii. ma xam am na fu mu waa ji di wax naan sama xarit bi yàlla may na ko jikko yoo xam ne dana tax nga xeeb ku ko jiitu woon waaye dina sonal kuy ñëw ginnaawam defe naa ne loolu ma ne. waaw di nuyoo di sant rek di ñaan Sëñ Abdou Lahad moom yàlla fayal lu ko te taas ñu ci barkeem te jéego yi daan dox yàlla suñu boon te feexal ba mën caa dox ndax sikku nekkul ci ne ko ca dox ba daje Sëñ Tuubaa doo am kersa ndax moom ku ne xam ne ngàcce ngalaam waaw li mu war a def na ko li mu war a wax na ko li mu war a liggéey lépp liggéey na ko li mu war fi mu war a teg yëpp teg na ko ba xeeba ci liggéey yàlla na jël ngërëm Sëñ Tuubaa amul si ki sax na daje nag moom waaye yoon taas ci barkeem rek asalaamaaleykum wa rahmatulah. moom daal buñ ne nee jullit la taalibe la ku woyof la ku tabe la ku amu fit la ku am pastéef la ku am fulla la ku am fayda la tënk na lépp. dëggu Seydina Omar ak ñi ma dëggam boo xoolee Cheikh Abdou Lahad da nga ko ci mën a gis xaaxoon naa Seydina Ali ak fasaaxam boo xoolee Cheikh Abdou Lahad da nga ko ci mën a gis. Cheikh Abdou Lahad képp ku koy nekk ci ay tabax yu ma defar ak jumaa jum yokk université ak maktab yi daanaka am na loo umpale ci Sëñ Abdou Lahad. Sëriñ Abdou Lahad dafa wax ne
liggéey bii ma leen di defloo de mooy liggéey bi gënal sëriñ Touba tey ci kaw suuf muy alxuraan ak xasayid yi nga xam ne moom moo nekk ci daari kamil tey. te moom daa fekk diggante nit ak waajuram mu defar ko diggante nit ak taalibeem mu defar ko diggante nit ak soxnaam mu defar ko diggante nit ak dëkkandoom mu defar ko diggante nit ak kum bokkal diine mu defar ko diggante nit sax ak kum bokkal réew mu defar ko dafa yemuloon ci diine ji rek yam. waxoon waaye sëriñ Abdou Lahad li ko yàlla defal lu kiimaanu la kenn xamut lu mu doon moom dëggu lépp a ngi ci biir dëggu li jafe mooy dëggu googu loolu la ko yàlla jagleeloon dafa ko jagleel waaw ak dëggu dafa jafe ndax dafa booleeg metti royukaay a ngi nii boo xam ne bu mat royukaay la jëmm ngi nii joo xam ne koo xam ne Sëriñ Tuubaa nangul na la nga aju ci moom war ngaa mën a roy ci moom lii dana doy ñu junj ko ci nga xam ne ab junj lay doon. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen bokki jullit yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp yéen bokki taalibi yëpp yéen bokki taalibi yi murid yëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant. kilifa yi diine yëpp amul ràññeele amul xaj ak seen ñëpp maa ngi leen di sant ndax ku ci nekk rek say ndaw teew na fi yu mati ndaw yu ma won ne jàppale nga nu ci li nu ne ba tax na li ci nekk ci man ci ak cant mënu ma ko sax a wax gannaaw loolu nag yéen bokki taalibe yi ma nuyu leen waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne dama bëgg nu taylu ko bu baax a baax ma wax ko waxin wu leer ba ba ma fi bàyyi ko kenn du ne lii la jublu woon a wax mbaa lii la fasoo woon a wax mbaa lii wax ji dama koy waxal sama bopp tojal ko sama bopp leeralal ko sama bopp ma di leen yëgal ne te tabaski ga wax naa leen di leen nun ay murit la nun te du nu yam dong sax ci doon ay murit ay saarix la ñuy doon loolu loo tax ma wax leen ko ci seen jëf rek laa ko gis ndax sëñ Touba moo sos murit waaye bi mu sosee murit it Touba gi da koo sos tuddee ko jële ko ca Touba ga ca àjjana kon nag bu waxee nag Touba li abdi muridin saadixin texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga joxe sart yi nga xam ne ci la ab murit di dëggale muy ñetti sart ngeen boole ñetti sart yépp def ko te benn bu ngeen ci defal mu doyu sëkk may leen la ngeen bëgg kon danaa mën a waat na ay saadix ngeen danaa mën a waat na li ngeen bëgg da ngeen ko am kawnu xadima ki tax may sant man di biral suma salaatu wa sallim bila adadin ala safi il wara akadima ki mu fal jox leen ma noppi jox leen ma noppi jox leen ma noppi daay wax man lu baax sarafet jàmbaar ji buy jëfitam waykat bi sañ di jotal Cheikh Abdoulaye Lahad Cheikh Abdoulaye Lahad Cheikh Abdoulaye Lahad ibnul Xadimu samat réew maa ngi lay nuyu tey ñaan yàlla may la dimbal